coowal gerñeel ñaar ci magistrat yuy joxañar bante ca diwaanu Kaolack observateur ne yeneen ni naatangoom xëye ko tey ji yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne kilifa yi ci wàllu yoon taxaw nanu ngir lépp leer bañ a gàkkal dereb justice observateur ne tey inspection générale de l'administration de la justice dina déglu premier président cour d'appel bu Kaolack Ousmane Kane naka noonu it Amadou Yaya Dia gannaaw si suñu noppee seen enquête yi inspection générale d'administration de la justice rapport lay def baaxe ko ministre de la justice moom it mu wëlbati ko jokkoo ca conseil discipline di boo jëloon daanaka conseil supérieur magistrature nga dindi ca président ak ministre de la justice ci njiital nag premier président bu cour suprême lay doon boobu conseil de discipline daan yi nag mën a tàmbalee ab aj ba cib dàq laas di ko feelu ca naan ci wàllu yoon forum civil ci nikaay bi sàkku ñu amal enquête bu wér te gaaw ndax nag ñu ne su doon beneen citoyen bu dul magistrat moo yëkkati kàddu yu grave nay tuuma yu Yaya Amadou Dia ñeel juge Ousmane Kane yóbbu nañ ko kaso bu yàgg Madiambal Diagne ak coow li jël xalimaam ci le quotidien ci chronique di njàngat mu duppee ko juge yi nga xamante ni sama fu la ñuy doxaleeg justice maître El Hadji Diouf ne lii lépp népp coow loi bi ci wàllum alatratuk magistrat yi rek ko waral du leneen source a xëy di fexe gëstu li wax yooyee xeetu réeroo diggante paa yi ak ndaw ñi ci biir magistrature bu Sénégal Serigne Mor Mbaye psychologue clinicien ne soo gisee magistrat yenn yi lànk ku leen di critiquer loolee ci sikk si sunu penc àndal la dañuy afficher film ak moderne méngoog jamono waaye dawal démb ci nag loolu moo waral sax ci gis-gisam penc mi jëm kanam du ko yomb penc moomee nag ak ñi ci faree Tiwaawan xëy démb tiis ak titange ca dëkk ba ak borom kër soxnaam ak doomam ju nu fekk ñu faatu observateur xëye seen nataal ñoom ñett ñëpp yéene kaay bi ne fekk nañ ca wet ga ab butéel aku bataaxaluk tàggatoo ak i màndargay deret yu teyal xel yi la tribune moom xëy ne Cheikh Kane dafa rey soxnaam doomam teg ca boppam libération ne yëf yi ba fii ab xiini miini la doonte bataaxal bu nu fekk ca bërëb ba mën na tax nit xalaat ne Cheikh Amadou Tidiane Kane dafa faat soxnaam ak liiram bu tolloon ci benn at laata muy xaru ca moo ne amal na ay jàng ba xaaju guddi ca wanewul benn coppite ci doxalin libération ne police scientifique bi nag gisul mandarga yi faral waneb xaru teg ca néew yàgg nanu ko xew-xewi jamono ak ñaawte fi penc mi nag su dee am na ca ñu ci jëlee tiis ak rëccu da ca am ñu koy defam njaay di ko sël ak fësal ci média yi waral kàdduy Babacar Diagne président CNRA ci Vox Populi sëñ Diagne ma nga cay wax ne ngir jarle la gën a yées ak a suufe ci ñun la ñuy loqati teg ca taabal ja mbiri awra sëy ak fitna violence problème bi mu ne sunu star yu bari nag da seen xam-xam dafa xóotul yaatuwul wàllu politique ci laas docteur Babacar Diop njiital FDS ci laam-laameeg troisième mandat ci Sénégal ne su boobaa waxuma la coup d'état waaye fippu gu rëy ci askan wi di kàddu yu mu yëkkati jamonoy inauguré rek dalu partem bi mu duppee Kër Gelwaar justice bi moom ci Sénégal Babacar Diop gis ne dee na wet ingénieur agronome bi di Amadou Tidiane Wanit njort ak fippu gu rëy gu nu mësul dund fii ci réew mi waaye nag du ci mbiri mandat waaye ci mbiri suuf mu ne ak loi bi jëm ci joxe geeg nangu suufas domaine national bi di lu nu jàng ci yéenekaay bi di enquête coppiteg loi boobe mu ne mun na fi jur musiba enquête ne projet de décret bi ci boppam 72/12/88 ginnaaw bi nu ko adopté keroog 12 août 2020 ci conseil des ministres mes la def dañu koy ñot di waat waa grand place ñoom ci wàllu suuf akub yorin xëy joxañ ca bu baax mairie Bambilor ak njiit la ak i lotissé ñu ne yu jaarul yu ay titre foncier yu ñuy dog-dogee jaay wala mayee les échos moom ci wàllu xibaar yi bitim réew la xëye tey ak réewu Malik soldat sa fa jël nguur gi lañu bëgg ñu ne mooy nguur ak transition diirëb ñetti at ak gouvernement bu militaire di jiite ñi ca ëpp it na ko noonu di soldat Ibrahima Boubacar Keïta ñu ne it moom bu ko neexee dellu këram mun na it di dem bitim réew di faju jekk ñëw saa yu ko soobee loolee la ñu dénk ndawi CEDEAO yi sport geek ndamal Bayern ci kanamu Paris Saint-Germain ci final Ligue des Champions stade yéenekaay ne Bayern tas na yaakaaru PSG Thomas Tuchel entraîneur bu Paris Saint-Germain ci yéenekaay bi di record ne moo ne de dem nanu ba jeex ci match bi lépp la ñu bax ci terrain bi waaye naata ngoom Hansi Flick ba tey ci record naan ca ndam li lu nu mérito la dañuy des ak record waaye ci wàllu lamb ak tontub Khalifa Dia manager bu Gris Bordeaux di sàkku ci Gaston Mbengue mu fay $50 millions yu Gris Bordeaux sunu lamb moom wax ci promoteur bi di Pape Thialis ak na mu sowee affiche am Boy Niang Tapha Tine Max Mbergane ne dafa am ñoo xamante dañ doon complot ngir yàq affiche bi ci ay acteurs lañ dinu nekk ci lamb ji Sénégal waaye dëggool bàyyi Boy Niang nee na moom milliard sax bu nu ko joxoon du tax mu wor Pape Thialis